La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. te mbokk mi ma dendal nii di ko ñaanal yàlla mu taxawu ko te doole koy dimbali bu baax ci li muy sàkku defal ko ci barke yow itam na nga ciy góorgóorlu bu baax te xam ne fexe yor mbirum nit ñi léegi la yàqu waaye jikko yu yonent yi la woon yonent yi ñoo daa doon nit ñi nga xam ne ak waliw yi yonent yi ak waliw yi ñoo daa taxaw ci kanamu nit ñi ne leen jox leen ma seen mbir ma defaral leen ko ñoom ñoo daa def loolu Sëñ Tuubaa ba mu fi nekkee ba ni mu fi jógee lépp nit ñi moo ko yoroon moo daa fas sëy yi moo daa gas forage yi moo daa xàll yoon yi moo daa lijjanti sëy yi moo daa wut liggéey moo daa taxaw économie bi lépp moo ko daa defal boppam lépp moo ko daa defal boppam kon politique bu melee na mu war a mel jaamu yàlla gu rëy la rëy ëllëg bis penc ba da nga gis koo xam ne ci buur yi àdduna yi nam yilifee woon aw nitam moo xam commune la woon moo xam quartier la woon moo xam réew la woon yilif gu rafet ga day tax suñu boroom daf koy boole ci góor yàlla yi gën a mag Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf Buur Siin danaa wax Sëñ Tuubaa lu bari naan ko dama bëgg nga dénk ma nu may doxalee nguur ko la bind lettre lu bari def ko laaj Sëñ Tuubaa bu ko masaan a wax loolu Sëñ Tuubaa bind ab lettre ne ko Buur Siin na nga ragal yàlla ci nit ñi na nga xam ne nguur gi nga yor adduna daf ko nangoo ci loxol ay nit jox la ko nit ñooñu ñaari yi moo leen ko xañ ñii dañoo dee ñii dañoo folli ko kon na nga xam ne noonu ko adduna nangoo ci loxo yi ñeneen jox la ko noonu la koy nangoo waat sa loxo Buur Siin itam daan góorgóorlu ci loolu ko Sëñ Tuubaa daa dénk mu tax sëñ bi mujj na ba wax ne Buur Siin dey Buur Siin Kumba Ndoofeen wax na ne sànni naa ko foo xam ne tànkub góor yàlla mus faa dox mu Buur Siin Kumba Ndoofeen wax ne Buur Siin bu bis penc ba suñu boroom dina ko teg ci kaw buur yëpp lu ko mayoon yoroon mbirum nit ñi te yoree ko nam ko war a yore jaamu yàlla gu rëy la Sëñ Tuubaa dara wax ne dafa am ñaari mbir yu jege te bokkuñu mooy jaamu yàlla ak liggéeyal yàlla jaamu yàlla ay cër a koy def waaye liggéeyal yàlla ci nit ñi lañ koy def yàlla ku ko jaamu da nga ko war a jaamu ku ko jaamuwut da nga ko war a jaamu su ko neexee fay la su ko neexee du la fay waaye ne ku ko liggéeyal mu fay la ndax tooñ kenn lu waaye def ci nit ñi yàlla dana la ko fay wut gi nga koy wut na nga ci fas yéenee sakku ngërëmul yàlla soo ko amee da nga am ngërëmul yàlla soo ko amut da nga am ngërëmul yàlla yéene ci loolu rek te nguur mbir la moo xam ne boo ko foqatee bu la ko yàlla joxee dala koy bàyyee doo ci mën dara waaye boo ko jaaree fa nga ko war a jaar bu la ko yàlla joxee moo la koy téel boppam nguur boo ko wutee ci yoon wu jaaduwut ba jot ca bu la ko suñu borom joxee dala koy bàyyee doo ci mën dara foo ñab-ñabal feneen bënn bu la ñuy meree bu la ñuy gërëmee ñee mer waaye boo ko jaaree fi nga ko war a jaar jub defar sa jikko tàggat sa xol ba doo mer doo nay doo xëccoo doo siis doo soxor doo iñaan doo xëllantoo doo xëccoo doo giiroo bu la ko suñu borom joxalalee boppam moom mi la ko jox moo la koy teel boo defu dara sax nit ñi dañu am xol bu dal nguur looloo ko yor nguur faaw nit ñi seen xol dal mooy tax buur bi may ne ci jàmm loolu na nga ko yóbbuloo te di ko fàttali ko foo tolloo boo ko defee yàlla muy joxe nguur dana la ko jox yàlla muy nguur ci loxo yàlla rek la nekk te mbir la moo xam ne nguur mbir la moo xam ne ci cëri suñu borom yi la bokk ku mu ko jox rek am na lu mu bëgg ci moom kon loolu na nga ko bàyyi xel te di ko dëgërloo ki fi ne itam ku ko jege na ko jot li bàddi yi na yittewoo mbirum nit ñi te yittewoo mbirum dëkk bi na yittewoo mbirum nit ñi te yittewoo mbirum dëkk bi te xalaat ëllëg taxaw gi mu taxaw ci kanamu yàlla mu koy laaj lu ci nekk dërëm bu ne fu mu dugg ak fu mu jóge woon loolu na ko buur yëpp bàyyi xel na ko nit àdduna yëpp bàyyi xel ndax àdduna dafa gàtt lool te dafa ñàkk solo maa ngi am mbégte lool te yeesalaat kóllëre gi di siyaare bu baax Cheikh Moustapha. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.